kon daal jigéen ñi nga xam ne xaw nañ doon Effenberg doon mag as bi dem borom kër tëleen ak ñi tamit seen borom kër bàyyi leen mel na tëkkoonte am doo amaat borom kër ñu toog foofu ak ñi nga xam ne que tamit dafa am kilifa bàyyi leen kenn ñemetu leen takk xeet googu yëpp bu ñëwee di nga leen amal solution. kaay seet si ma. mu kaay seet si la. bu ñëwee. ñu am luñ ko kii. bu ko kii ñu kii ko de. nga kii ko. barke Rasulullah mu dugg faneen. feneen mu ngi ci beneen classement génn na ci boobu mu ngi ci beneen. rab ak sëriñ si rab ak askan wi rab ak Sénégal. waaw rab jinne rawaan xuddaam kan mooy kii mooy kee mooy kee. boo bëggee dégg-dëgg rek. man de doxuma ci jinne doxuma ci rab di ko xakkimoo waaye ki nga xam ne daa départ yore yëfi boppam. bu ñëwee bu dee rab la. tekkul ñu jàkkaarloo dootu ko defati ci li des ci dundam. billahi la ilaha illa huwa. waaye nag lii di jinne. moom ñoo ko fi woo. ñun sëriñ sii yéen la ñoo fii ni embouteillage bi ndax ku départ ne jinne yi ba jinne yi moo tax rab yi dañ mënoon a tontu danañ jóg ne waaye bàyyi leen ñu waay ndax dañ leen naa sunal lu jóg bu poos bi deful ñu jiim ko rab bu liggéey bi dox ñu jiim ko rab bu doom judduwul rab rab buñ jën dañ ne woy sëriñ si baleen ñu wax dëgg yàlla waaw ndax li ngeen di dund la ñuy dund mais rab yi mënuñoo def conférence de presse danañ ko fi def balaa àdduna tukki da nga di conférence de presse bi jëm ñaajo kon daal ma la dégg raxaan ak rab ak jinne ñaari la taaw yi gi rek a fi ne taaw yi rek nangam topp yoon wa di karakara gi rek waaye benn bi rek la benn bi rek moom la nit ki ànd nga fexe mu ko yàqal nga fexe ba bu mu ko yàqal foofoo yëfi incha allah ci wàllum doom kon daal wàllum doom léegi ne doom nag da ngay lijjanti bu góor ak bu jigéen wala seex wala déet moom kay ñëwal rek ne doom làmmi ñu mbëtt waaw am na noo koy defee jur koo ko naanal par ñaari doom lay jur par ñaari doom lay jur waaye nag làmmi ñu mbëtt nit koo ko dëbbal naan ko kaay ko daan bu soobee yàlla ndox muy wàllum lu mel ni kaaraange bu wóor koo xam ne bëgg nga ko ci kaaraange gu mat kaaraange nag laa la wax waxuma la kaaraange ñoko kaaraange gu mat sëkk goo xam ne ku la dal dootu la dalati ku la joxañ dootu la joxati ku la tëfli doo la tëfleeti loolu boo ko bëggee da ngay fexe xam jëmm ji ñuy wax sëriñ si bu sëriñ Babacar Si sëriñ si mu sëriñ Babacar Si ku ñàkk maa xam ci réew mi wóorul déedéet dund ba dee xamula sëriñ Siise wala ngay liggéey ci bureau xamoo sëriñ Siise waaw wala ngay yëg ci avion yi xamoo sëriñ Siise waaw koy def yaa ngi ci jëflaante li nga xam ne doomi Saalum ngay wax ak maa la ko wax ba da ngaa yor côté gauche bi maa la ko wax bu ma la ko jëfalee lépp di dëgg kon ku la naxa fondor nga wiiri bu ma la ko bàccee nga xam ne lépp dëgg la wiiri jël côté gauche bi maa la ko wax mooy gars yi saayre yi Serigne Cissé waaw njëkk maa xew am na njëkk maa génn am na waa gën maa wérle yombut yow ni nga wóolu sa bopp ëpp na de li nga yor bu dee dëgg la boo koy wax bu lox-loxi wala ngay ñux-ñuxi xam ne danoo amee xememteef gis benn jigéen rek di lox mu lox jarale ne bu doon la nekk ca seen ceer jarale ñu yekk ko jox ko sëriñ bu ñu xamee lu mu war doo départ seeti keneen loolu du ndam sëriñ si ne la côté ngóor moom fees na fauteuil bi daal waaw kon boo mooy borom am na ci assurance bu wóor di ngeen ko ni mu wax léegi tamit am naa ci assurance jërëjëf sëriñ jërëjëf am naa ci assurance dina am na ci assurance xam nangul nañ ma ko bu ko nuggalee ba mu nugg mu kii ko lépp may kii léppay kii maa la ko wax tàkk jéppét da ngay branché wu force parce que Rasulullah sëñ si sa mu sëñ Babacar Si kaseet ma am lu ma la dee nga def ko ju benn jox ko mu naan ko ci café wala mu lekk ko ca damay lekk rek bu soobee yàlla mooy raw xanum yar du dem fenn déedéet léegi nag damay ñëwaat ci sport boxe dóor mu daanu kuy boxe bëgg di dóor muy daanu kuy football bëgg di dugal kuy bëree xeetu sport daal sport en manière générale waaw wàllu woowu ngay wax nee na jigéen bu bañ wujj mën na ci jàpp kon bu baax mën naa jàpp ci combat bi yéen ñaar dong bàyyi yaay doom bu ñëwee ci sëñ Cissé mu sëñ Babacar Si na ma seet si waaw bu ma dimbale ko ca loola mu daal di am jàmm woo Serigne Cheikh Talif ne ko yàlla nga gudd fan yaa ma indil Serigne Cissé masha Allah